fekk fi Bib Diop Bib ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax a baax voilà naka toog nii rek Bib Diop tey da ngaa ñëw tey si journée Bamba Milano production da nga fi am mbër wala da ngaa seetaan si avant ñu ñëw si carrière beeg journée yi. waaw am naa si ay mbër yoo xam ne dañ doon bëre ku ci mel ni Ada Fass bu ndaw moo daan booy Buuba mi ngi préparé aussi di war a bëre Caatu Fass di ko ñaanal ndam incha allah rabbi. di ko ñaanal ndam incha allah rabbi tey Bib Diop tey lan la kenn da laa déggul tey nu mu demee noonu. comme nan. combat yeeg riir gi fan yi dañoo déggul riir gi quoi. non fan yi ba ma jugee sama combat bi am si ñu jugee moo taxoon ma dem laqatu ji nekk si li ma war a nekk samay entraînement nekk sama wàccaay. loolu la woon quoi loolu la kii bu jógee waa yëmbal jóg kii mooy doomu ndey Diop 2 kii moom yëmbal Marin Jumaay Pël Fuuta Fass Mbaaw Caaroy Sam-Sam 1 ba 3 xale bu am jom a ngi nii taalibe Serigne Babacar koo xam ni lamb da koo soxla len rek la moo may naqari ci moom mooy ay combat am dañuy sore bu tuusee mu neex bu bëree mu neex te aada ak cosaan la indi yàlla sa jàmm yàgg. loolooy suñu problème léegi tey promoteur yi ñi ngi wax wala. waaw ñi ngi wax ay combat yu ma arrangé ak yu ma arrangé wul. comme ñan yu la arrangé wul. waaw am na ñu ma arrangé wul tey bu ñu ma waxee ay Maguette Seck bëreeg Maguette Seck yóbbu ma fenn xam nga ay Boy Dakar. waaw mais man damaa bëgg combat jànk ndax Bib Diop ba mu dalee bëre ba léegi day bëre koo xam ne dañ naan Bib Diop moo ko mën wala mu bëre koo xamante ne dañ naan Bib Diop tey mu dee tey Bib Diop jàpp ko daan ko mais damaa bëgg combat jànk bu métti boo xamante ni combat soxlay doon tey jii ñu ne Bib Diop balaa mu siy génn Bib Diop ñëw génn si Ama Mandiar incha allah rabbi. mais Bib Diop Boy Dakar combat jànk. non loolu du jànk. Boy Dakar ñëpp dañ ko fee bàyyi. non du jànk barki alxuraan du jànk. du jànk wax naa la mbër mu doy nii du ma daan sama wax jooju gars yi ba léegi bàyyiwuñ ko xel. tey kan moo gën a ne sa xel tey man boo waxee loolu sama xel dina am si ku mu jëm mais yow kan moo ne sa xel man sa xel dem rek ma xool bu fekkee moom la man la moom la. non Prince borom Pikine tey moo fi taay boo xamante ne ñëpp xam nañ ne moo fara bëreeg Bib Diop mu neex mais nag moom am na combat. waaw di nga ñaanal jàmm di ñaan adversaire am jàmm que le maire gagne mais man mënu ma xaar ay mbër boo xamante ne si bëreegul man damaa gis sama kanam nii ma jël ko mu jeex quoi. Prince kan moo fi nekk. waaw na booy safi ñëw ñu bëri rek woo dëgër këcc yi wow koŋ yi. comme ñan. ah jeex jàmm amagul combat. combat jànk la sax amaana nii la doy mais combat jànk la. mais Bib Diop yow boo jël jeex jàmm bañ a Boy Dakar lu xew. xam nga lan mooy lamb ji guddi yi ñu toll lamb dafa nekk loo xamante ni coow la sooy bëre da ngay bëre ko am coow ni yow mais tey Bib Diop bu jëloon Boy Dakar dañ naan lamb la nii rek booy dañ koy wax lamb la nii rek wéeru maanaam dañ koy wax lamb la wéeru mais tey soo jëlee ku mel ne ay booy yi am coow yi nii tey lamb ji day nekk lamb sob ñëpp a ciy jóg sa gox ñëpp ay jug di waaj mais tey boo jëlee Boy Dakar dañ naan Bib Diop benn jàpp mu jeex la après mu jeex dañuy wax rek wéeru. kon daal jeex jàmm daal moo gën a nekk sa kanam moom nga gën a soxla mu ñëw. ah non du jeex jàmm laa teg seen bët ndax 10 combats la am 9 combats te moom 10 combats am na si ñaari niil benn defet. tey bu loolu weesoo tey lan nga ñu mën a wax ci le 10 novembre journée wu Baol production di préparer 20 ans om. waaw journée bu neex la Assane Ndiaye production day féete 20 ans de carrière am féete woon na ko da koy féete waat sax la ñuy wax di ko si ñaanal réussite totale di ko wax ni lamb jooju lamb amateur la. lamb ju neex a ngi noonu Mbaye Guy gi Moussa Ndoye ñoom ñaar dañuy xaaral seen retour ku nekk lan la war a indi te yaakaar naa ni le 10 incha allahu rabbi muy dimanche bii ñu jëm lamb jooju noonu dina nekk lamb ju rëy di ñaanal sama mag tamit sama xarit général Malika di ko ñaanal ndam suba bu baax yàlla na ko yàlla may ndam ci barke Seydina Mouhamed di ñaanal mon nami mon sumo Diop 2 borom yëmbal borom soomi maa ngi koy ñaanal baax ak Michael Fora dañu bëri ci journée Diop 2 bi di leen ñaanal bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm mais tamit maa ngi ñaanal sama benn rakk Big Rouge day bëre tamit le 9 maa ngi koy waaw day bëre waa kay maa ngi koy ñaanal ndam yàlla na ko yàlla may ndam lu seddu guy te gaaw. aja gaay mu ngi noonu Bib Diop la woon. ba tey arène nationale tey dimanche tey samedi 2 novembre journée Bamba Milano production grand combat bi su lay gaynde imposé mais gars yi tey dañ fay fekk Djily Bamba borom jeunesse production. fan yii gis nañ ko si internet bi muy waajal affaire yu garaaw mais balaa ñu ñëw si loolu ñu bàyyi ko mu nuyu si Djily ñu ngi lay nuyu. waaw gaynde ñoo lay ziar baax moo namee di la ñaanal jàmm di la ñaanal tawfeex ak tayseer di ñaanal site bi mu gën a jëm si kanam nekk ay télé yu yaatoo waaw. Djily balaa loolu tey nan nga gisee tey journée wu le 10 novembre Baol production andil ñu Mbaye Guy gi Moussa Ndoye tey nan gisee. waaw balay loolu ñu félicité suñu copain suñu xarit muy Bamba Milano borom Milano production Mbaye Guy gi Moussa Ndoye combat bu neex. combat boo xam ne dañu ko jàppoon mu am ay tolof mais gëm naa ne bii sax renvoi bi sax mooy daax di wax nag ne waa Yaraax gis naa seen mobilisation baax mais waa Bawol tam ñu ngi pare lu doy waar Assane Ndiaye moom xam nga
kooku symbole la si làmb quoi roy waay la xam nga 20 ans de carrière loolu yombul quoi 20 ans yoo xam ne da nga naan zéro faute ñu koy ñaanal suñu borom defal ko réussite totale incha allahu rabbi la journée le 10 waaw yàlla defal ko réussite totale quoi suñu mbokk suñu nawle la promoteur en même temps suñu grand frère la ba pare suñu mbokk bawol la ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko ndam bu baax a baax ñu ngi koy ñaan yàlla defal ko ndam bu baax a baax dama xam ne seen mbokk promoteur la moo tax mënuñoo ñàkk laaj ko si loolu mais balaa loolu tey jeunesse production ñun daaw dañ ko xamee woon dañ leen xamee woon ay ligue simple ren dañoo dégg annonce bi tey lan la waaw déggoo ñu ne borom bitigu mbagg boo gis boo xaree xol bi magasin nga si fekk moo tax ñun ñu bëgg a dugg si magasin bi dugg si ak xel mu dal nag dugg si itam ak expérience boo xamante ni xam nga làmb géej la waaw dañ see bëgg a dugg ak duggin boo xamante ni incha allahu rabbi bu ñu ñëwee suñuy mbokk ak suñuy soppeek suñuy am di jàmm waa ahlu làmb danañ bég si ñun mooy lépp loo xamante ni lu làmb laaj la rek danañ ko def incha allahu rabbi si discrètement loo xamante ni lépp loo xamante ni daal làmb day gën a jëmale làmb kanam incha allahu rabbi mooy aada ak cosaan wooy fecc ak lépp daal incha allahu rabbi si kàttanu yàlla le 23 novembre ku ñëw fii arène nationale da nga gis loolu yëpp incha allah le 23 novembre ku ñëw arène nationale di nga gis loolu yëpp te le 23 novembre yéen mën nga ñëw indil si affiche yi nga indi waaw affiche yi mi indi mooy Boy Diop bu yaraax Boy Diop bu jógee jàppal na yaraax kenn du des waaye mi ngi daje koo xamante ni guy gi senior booy mi ngi 6 combats 6 victoire bu jógee géej waaye koy topp comprendre nga drapeau Ahmed Dramé ak yeneen combat yoo xamante ne yaraax la dëkk te nag Ahmed Dramé yaraax grand combat bi yaraax maa ngi lancé appel yi Ahmed Dramé nag ni nga jëndal na Boy Diop 10 bolok bëgg naa tam mu jàppale guy gi jëndee ko moom tam maximum bu dee 5 bolok na ko jëndalee guy gi loolu rafet na de Ahmed Dramé loolu rafet na trop 10 bolok boo ko jëndalee mbër loolu jàppale promoteur jàppale lamb la ñu ngi lay sant bu baax si loolu te yeneen combat spécial ak affiche yi waaw combat spécial ak affiche yi après naa nañ si liggéey ma jox la affaire yëpp suuf nga yaatal amul problème mi ngi noonu de jeunesse production ubbil ñu bunt yi nga jox ñu affiche yi ma mën see jëli dinaa si jëli lu mu gàtt 4 mbër ba 3 billahi nga ñëw place ba ñu yaatal en même temps Touba Taïf karo bi day def lu doy waar te dama bëgg nga ñëw ñu yaatal si lu garaaw amul problème mu ngi noonu jeunesse production la jëli Bamba la ndeysaan le 23 août day doog a jóg janvier dañuy si présenté waate caatu Baye Paata bu yëmbal ak caatu xaar yàlla gars yi dañoo ñëw ak doole de Wassintor bul fàtte ne dana ñëw Wassintor mais adversaire am surprise dañ koy def adversaire Wassintor waaw yow le 23 novembre da nga gis lu doy waar mu ngi noonu balaa loolu dinañ ñëw place ba incha allah ñu taxaw waxtaanee lamb ji waxtaanee journée bi jël sunu temps bu baax a baax incha allah mu ngi noonu gars yi jili Bamba la amul benn problème acca peace mu ngi noonu gaynde waaw si lay gànna ñoo ngi koy ñaanal ndam rek waaj nañ ak lépp entraînement def lépp mais Zoss lan mooy sa problème dañoo gis bi nga duggee si stade bi ci coow yaag waa booy yëmbali lan mooy problème bi waaw sant yàlla rek booy moom mooy loolu ñoom nii lañ mel quoi dañoo bëgg a xam lan mooy problème bi Sénégal lañ bëgg a xam dara bilaay du dara lamb la rek lamb moo doxee nii quoi boo nekkee xale am coow foog ñu lay def yéen nii quoi mooy loolu lii du dërëm si lamb la bokk. waaw lii du dara léegi ñu ñëw sa carrière ana tey lan moo xew Zoss dégg guñu la lan moo xew. am naa combat. man ak Thiatou Piol. le 29 décembre waaw. waaw di ñooy waaj ak doole. di ñaan ndam si kawam di woo waa jàmm gën bi yëpp. carte Abdou Ndiaye jembere bàyyi ma fenn maa ngi woo ñëpp. waaw di woo mami borom France maa ngi koy woo bu baax si lamb mu jàpp si stade bi dama ko bëgg a tëj. gisoo gone yi nuñ ma fàttee gaañ. billaay mooy loolu yàlla baax na. tey looy wax Thiatou Piol tey. waaw Thiatou Piol moom na waaj moo koy mboqam rek te xam ni maa ko mun maa ko ëpp doole fu ma ko jàpp dama koy daan. dégg naa ko mu naan mer la fanaanoo de xaw ma. maa ko gën a fanaanoo mer fuuf gën ko sonn gën ko soxla barki Serigne Bamba Mbacke maa ko gën a dof aller retour booy ñoom xam nañ lu may wax bu baax billaay wallaay waaw di ñaan ndam si kawam nag le 29 incha allah di bëggee waat ñëpp di ñaanal télé bi nag mu doon télé bu mag a mag mooy loolu yow jàmbaar nga jàmm si yow.